محمدنا وبالكتاب الذي قد جاء بفهدان صلى عليه بتسليم وكملني في قديما كمل لبى ومن شهدا لله جل خطاب بالصلاة على خير الورى من به هنين فنكدا للمصطفى صلاة يا كريم بلا هدر وسلم عليه الدار عيس بدا أجب دعائي بدنيا وآخرة وسوء إلي به ما زدت مددا أنت المكون ما أزلته أبدا ربا كريما ولم تولد ولم تلدا لك السماء والأرض والأمان وكل ما سرته لا بد أن يردا لك الملوك مع الأتباع والأسراء ومن يواسمك يلقى الويل والوقدان هب لي بكونك فاتحا وكونك وهابا فتوحا هبات صالحا سيدا تب يا إلهي بالماء علي وكن دبا ديما هي هني لقا وددا عليه صل وسلم لما جماعتي ورد لي يما أغتار أبدا إليه بالآل والأصحاب في أبد سوق الصلاة بتسليم كما اجتهدا للمنتقى صلاة لا نفاد لها مع السلام وسوء مني إليه قمة قد لازمت رودته إلى القيام عزمت رضي عني سبته الجيلاني عليه رضوان الذي أعلاني رضي عني سبته أبو الحسن عليه رضوان يقلد الحسن رضي عني سبته تيجاني عليه رضوان مبيد الجاني رضي عني الخلفاء الأربعة حسرد المقربين المتبعة من لم يكن عني يرضى فالكريم رضي عني رضا ليس يريم جزى الإله المصطفى خير جزاء كما تقبل ووعدا أنجزا صلاة من كرمه يلقاني على الذي دون المراء ألقاني من ظن خير الله يغني أو يضر هذاك في الدار نزوك الدين والضر أدور والنفع من الرحمن ليس من البيدان والسودان أدور والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار أدور والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب
يسر للأكرم تيسيرا يفوق خلي وخب الله جاري رفيق سبحان ربي الكريم الأكرم من قادني إليه بتكرمي سقط ولم مع سكوري ولم يزل برافع سكوري رفعني رافع بالكتاب بلا حساب وبلا عتاب. Hamsatu laa fas yéene jotlee kàddu ci aw turam ci ndigalam liggéey bu màgg bi nga ko doon liggéeyloo mu jëm ci xaside yi mu ànd koog njabootu sëriñ bi ànd koog taalibe yëpp nee na dara indiwu ko tey ak ñi mu àndal lu dul sant waaye ak yeesalaat sunu pas-pas ak feddaliwaat sunu laxasaay yëg na ci bis bi taxawaay boo xamante ne ak ndimbal loo xamante ne ñëpp bokk nañ ko te dina des ndax yaatu njëriñ yi nga xam ne mi ngi ci biir xaside yi lépp lu nit ñi façon ci seen xol bëgg ko mi ngi ci biir lépp lu nit ñi ragaloon doon ko muslu dàq na ko kon cant googu moom la ñëw ànd ak dongo yi di ko def si ñun ñëpp nag mu ngi ci ginnaawam ndax ba nga ko doyloo di ko ci liggéeyloo dongo yëpp fi saa si sa ndigal dafa def ci xol yëpp ñu xam ne moom mii dafa nekkoon ci xaside yi ba am ci cër boo xamante ne yow mii da nga ñëw wan ko ñëpp ñu gis ko ñu ànd ceeg moom yaa ma jëkkoon wax ne ma xaside yi lu ci nit di def Sëñ Amsatu lay dimbali loolu nag moom moo yeesaat rek kon Sëñ Amsatu kàddu yi bu ñu amee luñ ci jot nee na daal kàddu sant. gën a sant sunu borom. waaw sëñ bi daal nee na sant rek nee na daal suñu jëmm dañ koy gën a booleek rek gën a sante ko sëriñ bi sunu borom mi nu booleek sëriñ bi nee na sunu borom mi nu booleek sëriñ bi moom la ñuy sante Sëñ Hamsatu mii sant sëriñ bi nga xam ne mooy sunu lépp tey ak ëllëg di ko sante sëriñ bi di ko sante sëriñ bi moom Sëñ Hamsatu mii waaw leen loolu rek la nee ndax jëmmam ji waaye waxul sax gis jëmm ji ku sa xel dem ci jëmm ji rek nga yeesaat peq ci sëriñ bi nee na loolu yàlla suñu borom defal na ko moom Sëñ Hamsatu mii nee na xaas la nee na suñu borom lu ko soob def moo xam li muy def moo xam it nam koy defee nee na am nañ ci yëg bu baax a baax nee na xolam sedd na guy nee na suñu xol sedd na guy ci taxawaayam nee na suñu xol sedd na guy ci léppam yëngatoom ndax léppam xasida yi la nee na nu ngi koy sant di ko gërëm bu baax di teewlu di ñaan yàlla suñu borom mi def ak dindi te tëlewul dara ci barkeb sëriñ bi mu may ko ak wér bàyyi ko fi lu yàgg mu gën a nekk ci liggéeyam bi mu gën a mën a nekk ci liggéeyam bii kon nee na mi ngi koy ñaan nee na mu ngi koy ñaan suñu borom ci barkeb sëriñ bi kon Mbàkke nee na jërëjëf waaw jërëjëf ndeysaan nee na mënut a melal ni mbir mi demee ci moom nee na dañ koy seereel sëriñ bi rek moom mii borom liggéey bi kon nee na Mbàkke jërëjëf waaw nee na noo ngi sant ak ñaan rek kon na ñëpp teewlu tàll ñun ñëpp ñu tàbbi ci biir ma salami wa
أزمنة على النبي ومن كانوا له عددا حبلي بي يا إلهي أن أجاوره بالقلب والروح في دارين مجتهدا وقيت لي لا دايبي دررا خني بي كل ضرور والحساب غدا سلم بي